dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañi yéeni kaay xëyandoo tàmbale ko Témoin Quotidien dikkaat na nag ci baisse des prix denrées de première nécessité ak li nga xamante ni moo di luwaay yi les consommateurs nag ñoom ñoo ngay tàcc bu baax nag te ak nouvelle bi ak seen mbégte boo xamante ni si kenn mënu su ko wax waaye économiste yi nag ñoom si jamono ji ñoo ngay tempéré ndax bu ñu sukkandikoo ci prix yi nag état waroon na mën a def lu ëpp loolu nag si jamono ji nga xamante ni moo ngay garder rek ab tentation jëm nag si s'endetter nag jëm ci 11 mesures yi nga xamante ni président de la république jël na ko ngir rek fexe rek bu wàññi dund gi ba tey ci Témoin Quotidien nag faux trafic de billets de banque nag ki nga xamante ni si di doomu ko ministre Mbaye Ndiaye moom naka daal dinañ koy arrêté la ñu fekk sa moom moo di ay faux billets yoo xamante ni moo ngi ko doon doxantoo mu nekk naka loo xamante ni yéenekaay bi xëy na see dikkaat ni gannaaw Bougazelli naka beneen koo xamante ni ci bokk na ci nguuru Macky Sall naka di doomu ko ministre Mbaye Ndiaye naka tegaat nañ ko loxo ay faux billets de banque la yore woon nag si jamono ji nee na moom la mu bëggoon rek moo di régler ay jafe-jafe yoo xamante ni moo ngi lalu ci àdduna ji yéenekaay bi naka dikkaat ci neen ci du quotidien dikkaat na ci leneen te moo di nag baisse généralisée du prix du loyer le 8 mai nekk des locataires ci jamono ji nga xamante ni nag nee na Macky Sall ka mënoon naa gën a def leneen waaye naka ñoom locataires yi su bëri naka ñoo ngay dute ne ndax loolee naka dinañ ko mën a appliquer ci nga xamante ni noonu la gën a jaare yoon Walf Quotidien dikkaat ci contrôle fluctuation nag ak wóor mondio nag jàpp leen obstacle ay ndëgg sërëx yi nga xamante ni si moo lalu ci boobu le baisse des prix naka yéenekaay bi xëy na ci dikkaat lu baree bari jukaat ci leneen te moo di l'observateur naka ci nekk naka ci zone rouge naka maanaam ci wàllum bor li Sénégal yak yore daanaka bëri na bëri waaye boo xamante ni mu ngi si zone rouge bi ci ñi gën a loru naka ci wàllum bor bi nga xamante ni si ñoo ngi ko leb naka yéenekaay bi dikkaat ci leneen moo di l'info nee na Cosmos naka si près du gaz nee na gaz boobee naka yéenekaay bi nee na jege na ko de ndax yéenekaay bi xëy na nekk daanaka li si desati bëreetul nag léegi ko yéenekaay dikkaat ci beneen scandale abus de confiance escroquerie ak complicité benn notaire benn avocat ak benn fiscaliste naka jàpp ne ci jamono ji nag nee nañ leen crip naka ci benn scandale boo xamante ni si moo ñeel nag wàllum abus de confiance ak escroquerie naka yéenekaay bi Les Échos dikkaat na ci Les Échos yéenekaay xëy fasal naka ay kàddu yi nga xamante ni si ak grosse révélation yi Ismaïla Madior Fall daal dee def naka nee na pourquoi 5 sages naka ñoom dañoo enlevé woon la disposition source a ak seen i naataango naka dikkaat ci li nga xamante ni moo di arrestation Pape Alé Niang procureur naka contre tous nag si jamono ji daanaka ñëpp ñoo boolu naka ngir jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moo di procureur gannaaw bi ñu arrêté ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang Vox Populi dikkaat ci arrestation Pape Alé Niang procureur ba nag moo ngay justifié di indi ay leeral yéenekaay bi ne nee na naka bii rek dafa doon li nga xamante ni si mooy énième attaque maanaam la mu doon attaqué dafa bëri loolee tax nag ñu réagiré noonu loolee tax nag yéenekaay bi ne la pression monte pression ba naka monte na bu baax a baax Ousmane Sonko ak Adji Sarr seen mbir naka ci biir yéenekaay bi Maître El Hadji Diouf dal di see wax naka nee na moom ci jamono ji naka Ousmane Sonko bu defee test ADN na dina daanul boo xalangu ndax xam na ne la muy xaar xam na ko te moo ko def critique yéenekaay dikkaat naka ci introduction jëm ci affaire Ousmane Sonko presse bi mal barré la presse en danger noonu la ko yéenekaay fësalee ndax jamono ji ñoo ngi leen di métti dal enquête yéenekaay nee na la presse fait bloc yéenekaay bi nee na presse bi moom si jamono ji def nañu booloo joxante loxo ngir rek a jàmmaarloo ak attaques yi nga xamante ni si moom la ñuy subir booba ak léegi laas yéenekaay ne arrestation Pape Alé Niang boobee kap naka di kuréel gi nga xamante ni moo ëmb mbootaay presse naka ñoo ngi sàkku rek libération immédiate ak sans condition journaliste boobee di Pape Alé Niang procureur de la république ak explication expliqué na bu baax a baax ci li nga xamante ni si moo di li waral loolee attaque jëm naka ci li nga xamante ni moo di force de défense et de sécurité lii quotidien ci la fësal nee na le procureur naka la mu bëgg rek moo di ordre nag amaat ci réew mi ndax la ñuy attaqué ñi nga xamante ni moo di takk déere ak force de défense yi dafa ëpp dafa jéggi dayo ci jamono ji nga xamante ni si ku nekk yaa ngi sàmm rek sa kaaraange réew bés bi le jour dikkaat ci leneen nee na gannaaw Bougazelli beneen doomu ministre boo xamante ni daan na boo xangu suuf ay faux billets de banque la ñu fekk ci moom 1 milliard de faux de billets de banque yoo xamante ni ñoo ngi ko fekk ci moom Cheikh Issa Ndiaye la muy sàkku rek moo di ñu dimbale ko ndax la mu bëggoon a régler moo di ay jafe-jafe àdduna benn réseau boo xamante ni si ay basam ñu nga ca Gambie daloon liggéeyal parquet bi moom moo ngi sàkku rek ab ouverture ñu ubbi ab information judiciaire boo xamante ni si moom ak mandat de dépôt boo moytu naka dinañ ko ngàcc si ñoom ñëpp naka yéenekaay bi di kàcc leneen te moo di arrestation Pape Alé Niang yéenekaay bi la ma ko tuddee moo di pataas bu tàng la ne ndax fi mu ne nii naka daanaka xamatuñ nañu war a def ndax ñëpp nag booloo nañu deskatu ay xibaar ngir daka fexe rek ba Pape Alé Niang moobee ñu mun koo bàyyi présidentielle yu 2024 direct news te la dikkaat naka présidentielle 2024 moom a DG bu AGETIP naka ne monsieur Gaye naka moom investir na président Macky Sall ne fi mu ne nii naka 2024 Macky Sall mun na indiwaat rek doon pour candidat waaye itam ñu falaat ko mu jiitewaat li nga xamante ni moo di réewum Sénégal loolu wax ci tàggat yaram suñu lamb yéenekaay moom naka xamu xëy fasal rek moo di Papa Sow gannaaw naka bi nga xamante ni si Siteu dal na koy daan niki dibéer gi ñu dal dee génn la mu xamle rek moo di ci wàllum lamb bi moom jël na retraitam nga ni ma teel na di ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg